seetaan ma dagg du kot ñoom di li ñu jaay dama koy maye baby waxal ne ci waaj bi toggantu ay nga ma koy ñamal waxal ni nga bëgg ma def fi yaa fi dogal lu jasi su naanal ko tundox te nangu dogal su weesu waxi noon kër gi may borom te lépp lu ma moom baby yaay borom kër bu sol ca xabal foofu lo fila Wantana mera fetelo yuza dogal setan amada gudukot ñom de li ñu jaay dama koy maye baby waxal ne ci wandi togon tu ay nga ma koy ñamal Wantana mera fetelo yuza dogal setan amada gudukot ñom de li ñu jaay dama koy maye baby waxal ne ci wandi togon tu ay nga ma koy ñamal waxal ni nga bëgg ma def fi yaa fi dogal lu jasi su naanal ko tundox te nangu dogal su weesu waxi noon kër gi may borom te lépp lu ma moom baby yaay borom ko dëgg sol ca xabal foo ma woo ma ñëw loo fi laal ma laali ko Wantana mera tegara yaay reen yaa ma tana jeex ma reen waaw Wantana mera feccal yuza dogal seetaan ma dagg du kot ñoom di li ñu jaay dama koy maye baby waxal ne ci waaj bi toggal fu ay nga ma koy ñamal Wantana mera feccal yuza dogal seetaan ma dagg du kot ñoom di li ñu jaay dama koy maye baby waxal ne ci waaj bi toggal fu ay nga ma koy ñamal Faat kay amasaat lii laa ilaha illallah kontu ay nga ma koy ñamal Wantana mera feccal yuza dogal seetaan ma dagg du kot ñoom di li ñu jaay dama koy maye baby waxal ne ci waaj bi toggal fu ay nga ma koy ñamal kontu ay nga ma koy ñamal Wantana mera feccal yuza dogal seetaan